ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan suñu boroom mu boole ñu baal di continuer ak yéen ci seen téere bi di al imaamul axdari ñu tolloon nag ci mujjantal bi te yaakaar nañ ne sax boo moytuwut xëy na dana jeex tey jii. tey nag dana wax ci koo xam ne dafa dagg ak naafila te tay ko wala mu bàyyi ab rakka wala ab sujjóot ci naafila te tay ko. maanaam li mu bëgg a wax mooy koo xam ne dafa dugg ci naafila julli koo xam ne du farata maanaam mooy naafila mu dugg ca ba mu neex ko mu dagg ko mu ne daal gannaaw bu du farata man bu ma ci tàmbalee bu ma neexee daggu dem doxi samay soxla. nee na loolu lan moo cay àtte ba. ak koo xam ne dafa xaddami ko ci biir julli kooku lan mooy ab àtteem. dana ko wax incha allah. bu dee ne it imaam dafa juum ci yokk wala wàññi yow mi nga xam ne yaay maamoom bi mooy yow mi njiitee lan moo ciy sab taxawaay loolu it dana ko wax dana ci wax. bu dee ne it imaam dafa jóg di dolli lu mel ne di indi ab juróomeel maanaam ñu war a julli ñeenti rakka imaam moom bëgg a julli juróomi rakka bu boobaa it lan moo cay àtteb maamoom ak yu demee noona yooyu yëpp dana ci wax. ak liit lan mooy àtteb imaam ci boppam bu dee day sikk sàkka ci matut julli gi ndax julleem gi mat naag matut loola it bu cay sikk sàkka lan moo cay ab taxawaayam dana ca wax incha allah. kon yooyu yëpp dana ci wax ci bunt bi incha allah waaye yaakaar naa ne boo moytuwul moom la ñu tëjee foofu lay jeexee waaye boo ko toppee moom danañ ci ñëw benn par benn incha allah. mu njëkkee ñëw ci li ñu waxoon liñ njëkke woon mooy waman xataxa ku dagg an naafila te naafila ga hamidan mbir mu aji tay ko aw taraka wala mu bàyyi min haj moom rakkaatan ab rakka aw sajidatan wala ab sujjóot ahadaha na ko baa mu abadan ba faaw. koo xam ne dafa tàmbali dugg ci ak naafila mooy julli koo xam ne du farata. ñu misaal la ko muy lu mel ne tey booy julli tisbaar laata ngay julli nga ne xaaral ma julli ñaar rakka wala xaaral ma julli ñeent rakka xam nga naafila la du farata. nga dugg ca naafila googee di ko julli ba mu neex la nga dagg ko waaw nga dagg ko nga ne daal gannaaw ba nekkul warteef ci man naa ko dagg saa yu ma neexee. nee na déedéet loolu tey kenn sañu ko loolu kenn sañu ko. boo ca duggee ba ca biir nga dagg ko te tay ko dañ naan la far force da ngay dem baamuwaat naafila googee nga julliwaat ko. waaw ndax lan warul la woon maanaam naafila gi laataa nga koy tàmbali warul la woon bu la neexoon doo ko def te doo ci am benn bàkkaar waaye yow la neex nga dugg ca maanaam nga def ko saa yoo demee ba dugg ca nag tàmbali ko moom daal dinay war. waaw daal dinay war faw da nga ko war a yeggale suñu ko rakk waaw. yaakaar naa li ma wax leer na mooy naafila gi moom bu la neexoon laataa nga cay dugg
bu la neexoon doo ca dugg doo ko def waaye boo ko xasee ba dugg ca nag engagé ko moom ah bu boobaa daal dina lay war faaw kon da nga ko war a yeggale waaye sëñu ko dagg te di ko tey loolu la saraa bi wax kon naafila boo ci xasee dugg sëñoo koo dagg kon julli goo xam ne naafila la ak naafila gu mën di doon boo ca duggagul moom du farata waaye boo ci xasee dugg farata la ci yow warteef la ci yow faaw da nga ko war a yeggale bu doon koor it noonu la demee waaw koor masalan tey boo ne woon suba daal damaa bëgg a woor ñu ne waaw koor goo xam ne yow yaa ko coobarewu du farata yow yaa ne suba damaa bëgg a woor rek nga am envie pour woor rek nga woor ba ca digg ba nga ne xaaral ma dagg ko dañ naan la déedéet kenn du ko fi nangoo waaw boo ca xasee dugg kay boo ko xasee soom bi da nga ko naan moom waaw mooy boo ca xasee dugg moom faaw da nga ko yeggale waaye woor ba ca digg ba nga ne man daal amatuma envie woor xaaral ma dagg ko wala ñu yekk añ bi neex rek nga ne xaaral ma dem añ waaw loolu duñ la ko may ndax warul la woon waaye ba nga ca xasee dugg la war lu mel ni intikaaf it noonu la mel lu mel ni aj màkk it noonu la mel lu mel ni umra it noonu la mel lu mel ni tawaaf wër kaaba it noonu la mel waaw yooyu yëpp boo ca xasee dugg faaw da nga ko war a da nga ko war a yeggale waaye sañu ko dagg nee na it bu doon danga caa bàyyi ab rakka masalan 2 rakka nga ne naay naafila daal di julli benn rakka bàyyi beneen ba te tay ko wala nga bàyyi ca ab sujjóot wala ab rukon te tay ko dégg nga ba tey nee na naafila googee kon faaw da nga koy baamu faaw da nga koy baamu kon daal lim la bëgg a wax rek mooy li mu bañ mooy nga jàpp ne nag naafila la du farata kon lu ma neex laa ciy def bu ma neexee dagg ko bu ma neexee bàyyi ca rukon bu ma neexee bàyyi ca ab sujjóot moom daal naafila la garaawut déedéet mënu la garaaw na nag boo ca duggagul moom am nga liberté ci bañ caa dugg bañ koo def te doo ci am benn bàkkaar doo ci am benn daan waaye boo ca xasee ba tàmbali nag moom ba dugg ca faaw da nga koy yeggale te ponk yëpp da nga koy def nañ la ko digale sañoo caa doxale nu la neex déedéet masalan mi ngi mel ne tey rek ñu jox la ak lekk ne la lekk gi mi ngi nii bu la neexee lekk bu la neexee bàyyi waaye nag ne la bis boo ci tàmbalee moom bis boo ko tàmbalee moom da nga ko lekk ba mu jeex noonu la mel waaw ñuy la mi ngi nii sa coobare nga cay doxe bu la neexee nga lekk bu la neexee nga bàyyi waaw te doo ci am benn daan waaye nag bis boo dugalee sa loxo moom tàmbali benn faaw nga yeggale ko naafila it noonu la mel naafila du farata du warteef bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye bis boo ci xasee dugg nag moom faaw nga def ko ba mu jeex nga yeggale ko bu dee 2 rakkaa la da nga ko def bu dee 4 rakkaa yi da nga ko def waman tanahada kon loolu mooy àtte bi ci naafila waman tanahada mu ne ku xaddami ku fii salaatihi ci ak julleem fala shay addeet dara alayhi di ko war illa ay yantiqa ndara bu dafa tudd bi xurufin ci ay bi xarfin ci araf nee na koo xam ne dafa xaddamiku ci julli loolu mooy xaddamiku bu dee dafa def noonu ci biir julli nee na loolu dara waru ca waaw dara waru ca ndax loolu moom li ci ëpp nit ki mën na ko bañ a tey sax maanaam li ci ëpp nit ki mën na ko bañ a tey mën naa dara mën naa tag ci bëleem mu xaddami ko ngir lu demee noonu
waaw la ñuy sib daal mooy xaddami ko pour yëgle am ku lay woo wala yu demee noonu nga xaddami ko pour wan ne ko damay julli wala yu demee noonu waaye bu dee xaddami ko goo xam ne ngànd ko waral noonu yi nee na loolu moom dara waru ca wala sax nga noyyi goo xam ne dafa xumb ba tey saraa bi noonu la ko firee noyyi gu xumb yenn saa yi nga xam ne voilà nga xam ne sa noyyi gi day mel ne lu aju wàcciwaat waaw nee na loolu it dara waru ca lu dul ne nag da caa tudd araf muy ba may xaddami ko wala sax bi muy xamee ne mu ngi noyyeem ku xumb googu te saraa bi sax noonu la ko firee mel ne àppaat daal bu nee ne da caa tudd araf woo xam ne arafu leer la kon bu waa dañuy jàpp ne dañ koy jàppe comme wax waaw dañ koy jàppe comme wax nga xam ne léegi bu dee ne moo ko tey ñu ne ko sa julli gi yàqu na bu dee ne tëyu ko ñu ne ko sa julli gi baax na waaye da nga sujjóot ba'da salaam waaw kon bu dee ne dafa noyyi gu xumb te tuddul benn araf waaw tuddul benn baat kon bu boobaa julli ga dara nekku ca walla yàqut baax na dara waru ko ca waaye nag bu dee dafa tudd ab araf wala mu tudd baat dañuy jàpp ne kon nooy gu xumb googee wax la ñu xool ndax moo ko tey wala teyu ko bu dee moo ko tey ñu ne ko sa julli gi yàqu na ndax dañuy jàpp ne dangaa wax ci julli te yaa ko tey benn araf dong bu leer bu dee ne teyu ko nag ñu ne ko ah sa julli gi baax na waaye dangaa yokk kon da nga sujjóot ba'da salaam gannaaw boo sëlmalee wa ida saha neem jum na al imaamu imaam bi naqsin ci wàññi aw ziyaadatin wala dolli sabaxana sabal bi ci moom al maamumu maamum nee na yow imaam mi nga xam ne yow mi nga xam ne yaay jiite yow mi nga xam ne yaay jiite bu dee ne danga juum daa di wàññi wala nga juum yokk nee na maamum mooy ka nga xam ne moom lañ jiite dalaa war a sàbbaal pour won ne la kat imaam dangaa juum yokk wala dangaa juum wàññi waaw kon loolu mooy régal bi mooy qaayida bi imaam bu juumee yokk wala mu juum wàññi yow mim jiite yow mi nekk ci gannaawam danga naan ko subhanallah mooy sàbbal ko war ne ko imaam dangaa juum benn nag dafa juum yokk wala mu juum wàññi waaw dégg nga ko wala nga jàpp ko léegi nag moom la lay wax nii ne la wa isa qaama neem taxaw na imaamu ko sa imaam mi rakkaxatay ni tukkee ci ñaar rakka fa sabbih na nga sàbbal bi ci moom fa in faaraxa bu dee teqalikoo naak al ard suuf sa nag moom fa tabihu na nga ko topp masalan nee na tey imaam bu dee ne dafa julli bi mu amee ñaar rakka waroon a toog daat koy fàtte xam nga bi mu amee ñaar rakka dafa waroon a toog moom imaam mu fàtte ko nag ba commencé jóg yow mi nekk ci gannaawam nee ko subhanallah pour wan ne ko ne imaam yaa ngi def yaa ngi wàññi voilà dangaa waroon a taaye te taaye woo waaw subhanallah bi loolu lay firi bu boobaa waaye bul gis imaam di jóg rek nga bàyyi ko noonu bañ ko wax dara déedéet dafa juum moom dafa fàtte yow mi fàttewut nag da ngay fàttali waaw kon imaam bu amee ñaari rakka bëgg caa jógee masalan dañuy julli timis di ñetti rakka boo amee ñaar da ngaa war a toog wala ñuy julli tisbaar wala takkusaan wala gée boo amee ñaar rakka da ngaa war a toog ba mu amee ñaar rakka moom imaam daal di fàtte toog ba commencé jóg yow mi ci gannaaw bu la leera ni imaam mi dafa bëgg a jóg taxaw danga naan ko subhanallah
da nga naan ko subhanallah. waaye nag nee na bu dee ne imaam moom dafa jot a jug ba taxaw waaw laataa nga naan ko subhanallah moom jug na ba taxaw ba ne jonn te li ci ëpp noonu lay demee parce que fi mu toll nii bu dee dañoo jógee ci sujjóot mu waroon a toog bu jógee taxaw yow bala ngaa sigg ci sa sujjóot ba naan ko subhanallah imaam mën naa jóg ba taxaw waaw. nee na kon bu dee ne jóg na ba taxaw nga xam ne teqalikoo na ak suuf sax mooy bëtiwoom ya laalatut suuf loxoom ya laalatut suuf nee na kon bu boobaa da nga koy topp waaw bul fa nekk naan ko subhanallah ngir taaye ba nga xam ne da koo fàtte da koo tëb def ko waaye bu dee ne teqalikoo na ak suuf sax da nga koy topp waaw da nga koy topp waaye bul fa nekk te naan ko subhanallah waaw. bu julli ko jeexee nag mu daal di sujjóot xabla salaam njëkk sëlmal nga sujjóot it ànd ak moom. kon ñu gën ko leeral maanaam ñaari atte la imaam dafa am ñaar rakka waroon a toog daat koy fàtte jóg ci ñaari melo yi rek la mën a am mooy dafa commencé jóg kon boo da nga naan ko subhanallah mu toog wala sax boobu fekk mu jóg ba taxaw kon boo da nga koy bàyyi nga jóg ànd ak moom topp ko waaw. ñu jàpp ne nag kon fàtte nañ ab taaye boo xam ne waroon nañ ko def te defuñu ko bu ko defee kon buñ sëlmalee ñu sujjóot maanaam laataa ñuy sëlmal kon ñu sujjóot muy xabla salaam njëkk sëlmal kon loolu mooy àtte bi benn ba nga naan ko subhanallah booba fekk imaam jógagul dafa commencé jóg rek ñu ne ko subhanallah mu toogaat kon bu waa ñu ànd ak moom toog buñ sëlmalee dem suñ yoon daanaa sujjóot du ci am. waaye nag bu dee ne ba nga naan ko subhanallah wala ba ngay siggi fekk na imaam jug taxaw kon boobaa weesu na yow jógal yow it nga ànd ak moom ngeen bàyyi taaye ja noona waaw. yow fàtte woo ko waaye imaam moo ko fàtte te laataa nga naan ko subhanallah jóg na taxaw kon kenn du ko digal mu demaat toogaat déedéet ndax lam nekk jóg taxaw ak boobee farata la te lam bàyyi sunna la te kenn du bàyyi farata dem di def ab sunna boo xam da nga koo fàtte kon waa dañ naan la da nga continuer rek sa julli bu ko defee nag da ngeen sujjóot xabla salaam njëkk sëlmal. am na xadis bu mu ci indi boo xam ne nee na noonu la demee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli woon tisbaar ba mu amee ñaar rakka waroon na toog daat koy fàtte jóg taxaw ba mu jógee taxaw ña toppoon ca gannaaw nit daal di jóg taxaw ànd ak moom bañ demee ba war a sëlmal nag mu daal di sujjóot xabla salaam njëkk sëlmal ndax loolu mooy atte bi. waaye bu doon ne moom laataa muy teqalikook suuf sa laataa muy jóg gis nañ ko kon dañ naan ko subhanallah mu daal di toog bu xasee jóg nag moom bu boobaa day continuer kon loolu noonu lañ koy defare wa in jalasa neem toog na fil ula ca bu njëkk ba aw fi saalisati wala ci ñetteel ba faqum na nga jóg wala tajlis te bul toog maaxawu ànd ak moom waaw maaxawu ànd ak moom dégg nga nee na bu dee ne imaam dafa am benn rakka daal di toog xam nga benn rakka kenn waru cee toog ci ñaareelu rakka la war a toog waaye dafa juum première rakka mu julli rek daal di toog bu dee ab loo yéen bu xiif moom loolu mën na koo dal première rakka mu jàpp ne ñaar la daal di toog wala ñetteelu rakka bu du timis xam nga kenn waru caa toog xam nga boo julli tisbaar ñetteel ba waroo caa toog première ba waroo caa toog bu dee ne imaam nag dafa toog ca première ba wala mu toog ca ñetteel ba te imaam moom dafa jàpp ne lii ab deuxième la waaw dafa jàpp ne lii ab deuxième la yow nee na kon bu boobaa bul toog ànd ak moom déedéet ndax ak dolli moom kenn du ca topp imaam waaw ak dolli
kenn du ci topp imam. masalan imam dafa am benn rakka waroon a toog waroon a jóg daal di koy fàtte toog, yow bul toog ànd ak moom déedéet, ndax leer na ne lii ak dolli la. boo toogee ànd ak moom sa julli day yàqu, sa julli day yàqu. wala imaam ñuy julli tisbaar mu julli ñett rakka daal di toog te mu leer na la moom lii ab ñetteel la, yow loolu leer na la, yow doo sañ a toog, faaw da ngay jóg, ndax ak dolli kenn du ca topp imaam. waaw kon boo ñëwoon di julli tisbaar yaag imaam ngeen ànd, imaam bi am benn rakka daal di juum toog te mu leer na la yow maamoom bi, yow mi jiite, yow mi nekk ci gannaawam leer na la imaam benn rakka la julleegul ba la julli ba pare di toog, yow doo fa sañ a toog. waaw ndax yow juumoo, leer nañ la lii première rakka la, bul fa toog, yow jógal. imaam moom bu toogee it na nga jóg taxaw yow sàbbaal ko. wala ñuy julli tisbaar mu am ñetti rakka waroon a jóg daal di toog te mu yow mu leer na ne imaam ci ñetti rakka la nekk waru fee toog, kon yow bul fa toog, jógal taxaw ba pare nga sàbbaal ko ni ko subhanallah. waaw kon bu noonu lañ koy lijjantee moom it. wa in sajada nem sujjoot na waahidatan benn sujjoot wa tarakate mu bàyyi assaaniyata sujjootum ñaareel ba fa sabbih na nga sàbbaal bihi ci moom wala taxum te bul taxaw maahu ànd ak moom illa an taxaafan dara bu dafa dangaa ragal xaq la rukkoo yi fasub rukkoom ba kon fa tabion na nga ko topp wala tajlis te bul toog ba'da dalik gannaaw loolu maahu ànd ak moom laa fi saaniyatin déet ci ab ñetteel déet ci ab ñaareel wala fi rabiatin du ceegi ne ci ab ñeenteel. fa ida sallama nem sëlman na fasid na nga dolli rakatan ab raka oxra baneen badaran min ci ak wottee min a rakati ca raka ba ëllëti ba nga xam ne alxaytaha wacc nga ko baaneen di aji jokk wa tas juru bu ko defee nga sujjoot xabla salaam yi njëkk sëlmal. lii kaala de bu dee ne imaam ci boppam dafa sujjoot benn sujjoot, xam nga sujjoot it ñaari sujjoot la war a doon, waaye xam naa ne bu dee ab looyeen boo xam ne dafa xiifoon mën naa sujjoot benn sujjoot waroon a dem sujjootaat mu fàtte ko daal di jóg taxaw, yow bul jóg taxaw déedéet, ndax leer na ne la imaam dafa dafa wàññi ab ponk farata la, sujjoot farata la te moom benn la def waroon a demaat sujjootaat mu fàtte ko jóg taxaw, yow bul taxaw déedéet, toogal nga sàbbaal ko, toogal nga sàbbaal ko. waaw masalan dañuy julli biñ jullee taxaw jàng faatiha ko saar daal di rukkoo sigi ci rukkoo dem sujjoot, biñ sujjootee dégg nga biñ siggee rek imaam dafa jóg taxaw te xam nga léegi bi mu sujjootee benn sujjoot la sujjoot waroon a toog dem sujjootaat, moom nag mu sujjoot benn sujjoot rek daal di jóg taxaw, yow bul jóg taxaw déedéet, ndax leer na la imaam bàyyi na beneen sujjoot bu mu waroon a def, kon yow fa nga nekk ca sujjoot ba nee ko subhanallah mu ñëw def beneen sujjoot bi mu bàyyi. bu dee ne nag imaam dafa continuer yow ba nga ne ko subhanallah it ñëwut, moom dellusi waatut pour def sujjootam boobee, waaye dafa nekk foofa di jàng faatiha ko saar ba rukkoo, nee na bu dee ne nag ragal nga ne imaam bii nërta ñëwaat, ragal nga ne boo muy tur ci rukkoo lay def it continuer ak jullee moom, nee na kon boobaa na nga jóg bàyyi sujjoot ba topp ko. waaw waaye nag yow na la leer ne am na rakka boo xam ne bàyyi ngeen ca ab sujjoot, imaam moom jëpp loolu xamu ko dafa fàtte, waaye moom leer na ne am na rakka boo xam ne moom benn ab sujjoot lañ ca sujjoot, kon yow rakka boobu da nga koy wàcc duutoo ko compter. kon imaam bu amee ab ñaareel toog ca
yow doo ko jàppe ab ñaareel doo ca toog boo amee ab ñeenteel toog ca yow doo ko jàppee ab ñeenteel doo ca toog ndax dafa am rakka ba wàcc imaam ma ngi koy compter waaye yow compter woo ko bu sëlmalee moom imaam yow nga jóg dolli beneen rakka remplacer ko rakka boobu nga xam ne da ngeen caa bàyyi ab sujjóot waaw ma misaal la ko ba tey ci tisbaar dañoo kabbar tàmbali jàng faatiha ko saar daal di rukkoo siggi ci rukkoo dem sujjóot imaam daal di sujjóot benn sujjóot dong te ñaari sujjóot la waroon a sujjóot ba mu sujjóotee benn sujjóot daal di jug taxaw xam nga yow nee nañ la bul jug taxaw yow sàbbaal ko fa nga nekk ca sujjóot ba sàbbaal ko pour imaam ñëwaat sujjóot benn sujjóot boobu mu bàyyi waaw boo ko sàbbaalee mu ñëw sujjóot ba bu ko defee ngeen continuer seen julli waaye nag bu dee nag koo sàbbaale imaam taxawaay boobee mu taxaw maanaam daal di continuer daal nekk fa di ñëwaat nee na boo yaakaaree ne boo moytuwut imaam dana fi rukkookat nërta ñëwaat kon jógal nga ànd nga fekk ko ca taxawaay boobee kon bu waa ngay doog a jóg waaw waaye bu dee dafa sujjóot benn sujjóot rek daal di jóg taxaw yow bul ko topp déedéet lu dul ne nag ragal nga ne imaam mi kat nërta ñëwaat bu ko defee kon nga doog a jóg waaye boo jógee xam nga ñu ngi ci première leer na la première rakka bi imaam bàyyi na ci ab sujjóot man it bàyyi naa ci ab sujjóot ndax damaa bañ imaam raw ma waaye première rakka boobu man duutuma ko wàññi de ndax bàyyi naa ci ab sujjóot dama koy annulé kon deuxième rakka bii man moom laa jàppe sama première rakka waaye xam nga ne deuxième rakka boobu imaam dana fa toog ndax jàpp na ne mooy ab ñaareelam waaye man leer na ma ne rakka bu njëkk ba kontatut kon man damay leer ne man lii mooy sama première te gis nga mooy ñaareelu imaam kon bu fi imaam toogee it yow boo fa toog ndax mooy sa première buñ demee ba ca ñeenteel ba it da ngay gis ne imaam day jàpp ne lii mooy ab ñeenteelam te fekk na lii du sab ñeenteel yow déedéet sab ñetteel la ndax dafa imaam maanaam ndax rakka bu njëkk ba da nga ko annulé da nga ko wàcc ab ñetteel la kon da ngay indi baneen bu imaam sëlmalee muy ab ñeenteel moo tax ñeenteel boobu it yow doo fa toog kon ñaareel ba doo fa toog ndax première nga ko jàppe ñeenteel ba doo fa toog ndax troisième nga ko jàppe dégg nga loolu it nag moom noonu la ko jàngalee waaye xam naa ne lu xoromu la mu jàll fa in kumtumu neem bu dee da ngeen a nekk nag jamaaxatan di mbooloo fal afdalu la gën lakum ñel leen antu xaddima mooy ngeen jiital waaxidan kenn yu timm koog dana mottali bikum ci yéen nee na nag bu dee ne dañoo nekk mbooloo ñun xam nga nee na la rakka boobee nga xam ne dañeen caa bàyyi ab sujjóot wala dañ caa bàyyi ab sujjóot da nga koy annulé bàyyi ko bu imaam sëlmalee nga indi beneen rakka mu remplacer rakka boobee nga bàyyi ab sujjóot wàcc ko nee na nag bu dee loolu yéen mbooloo la dal maanaam yéen ñim dal mbooloo ngeen nga xam ne yéen ñëpp bi imaam sëlmalee war ngeen kenn ku ne war naa jóg indi ab rakka boo xam ne da koy remplacer rakka boobee ñu bàyyi ab sujjóot bu dee mbooloo ngeen nee na la gën mooy ngeen jiital kenn ci yéen ñooñee mu mottali leen maanaam mu jiital leen rakka boobee waaw ngeen sëlmal voilà la gën mooy maanaam li muy bañ mooy maanaam ba imaam sëlmalee kenn ku ne war a indi rakka ba muy remplacer ngeen def ko kenn ku ne ber ak juleem nee na la gën mooy ngeen bañ koo ber waaye ngeen jiital kenn kookee ngeen jiital nag mu daal di leen di jiite rakka boobee bu ko defee ngeen ànd sëlmal nee na loolu moo gën nag ci li mu bëgg a wax rek mooy kon bu doon ne kenn ku ne dafa beru it mottali ak juleem it du tee kon baax na voilà
loolu nag bokkut ak bu doon ne imaam dañoo raw dañoo ñëw ci jàkka ji fekk imaam raw ñu rawee ñu benn rakkaa masalan bu sëlmalee ba ñuy jóg di fay moom bu sëlmalee ba ñuy jóg di fay kenn ku ne da ngay fayal sa bopp maanaam kenn ku ne da ngay jóg fay waaye duñ sañ a jiital kenn mu jiite ñu loolee ñuy fay loolu yenn saa yi nga gis ko maanaam nga gis ñaar ñuñ raw ñaar ñoo xam dañ leen raw ba imaam sëlmalee nga gis kenn ka jiite ka ca des la leen dese déedéet yéen ñaan ñëpp kenn ku ne dafa war a ber ak fayam dafa war a ber yoonu boppam waaye kenn suñu caa jiite kenn waaw yow boo demee topp ca ki nga xam ne dañ koo raw ki nga xam ne dañ koo raw yow mi topp ci moom sa julli baaxut moom mi nga topp ci moom nag ak jullim baax na moom waaw loolu it ñu di ko bàyyi xel loolu bëri na lu muy dal mbokk yi waaw imaam bu la rawee booy fay bu sëlmalee ba ngay fay lam la rawee bul roy ci kenn waaw yow rek yaay julli lam la rawee kaneen kum rawoon it moom dong mooy julli lam ko rawee waaye bu kenn jiite kenn ci fay gi déedéet loolu ku ko def rek boo nangoo ñu jiite la nga topp ca moom yow miñ jiite sa julli baaxut yàqu na loolu it ñu bàyyi ko xel wa ida zaada nem dolli na al imaamu imaam ba sajidatan ab sujjoot saalisatan bu dim ñetteel fa sabbix na nga sàbbaal bi ci moom wala tasjud bul sujjoot maaxawoo ànd ak moom liit kaala nee na bu dee ne imaam dafa sujjoot ñaari sujjoot ba pare nar a indiwaat baneen xam naa loolu it looyeen bu regg lay doon maanaam yow tey fi mu toll nii sujjoot ñaari sujjoot la war a doon imaam nag moom nar a sujjoot ñetti sujjoot wala mu sujjoot sax ñetti sujjoot nee na ñetteel boobu moom bul ca ànd ak moom déedéet waaw ak yokk kenn du ko ca topp waaw moom kay dañ lay topp li fekk yaa ngi def liy yoon waaye bis boo naree teggi li yoon moom kenn du la ca topp moom bu sujjootee àndal ak moom mu sujjootaat nga ànd ak moom waaye bu naree sujjootaat nag muy ab ñetteel yow bul ca ànd ak moom moo xam def na ko moo xam def ko waaw ak yokku kenn du ca topp imam waaw wàññi ponk kenn du ca topp imam waaw doon dees na ko ca topp sax waaye gis nga àtte ba nañ la ko waxe woon ne ca gannaaw waaw kon bu dee ne dafa sujjoot ñetteelu sujjoot boobee leer na la lii ab ñetteel la bul ca ànd ak moom ndax ñetti sujjoot moom amut fenn ñaari sujjoot moo am kon moom dafa juum rek wala yu demee mu fàtte moo tax mu ne wala tasjud maahu bul sujjoot ak moom déedéet waaw bu doon sujjoot ñeenteelu sujjoot it noonu maanaam ñaari sujjoot daal la ñu war a sujjoot bu juumee nag di sujjoot ñetteelu sujjoot yow moom bul ca ànd ak moom déedéet boo ma ne sax nga ne ko subhanallah pour mu xam ne day yokk wa ida qaama nem taxaw na al imaamu imaam ila xaamisatin jëm ci ab juróomeel tabiahu na ko topp man ka nga xam ne tey xanaa wóolu na moo ji baxa aji waralam aw sàkk wala mu sikk sàkk fii ci moom wa jalasa te toog man ka nga xam ne tey xanaa wóolu na ziyaadata ak dolleem nee na tey dañ doon julli ñeenti rakkaat lu mel ne tisbaar wala takkusaan wala gee imaam julli ñeenti rakkaat ba pare jóg di indi juróomi rakkaat juróomeel de te julli na ñeent ba pare nga ne nee na yéen ñi topp ci gannaawam ñett ñi doon ngeen mën a doon mooy ki nga xam ne leer na ko ne ko imaam juróomeel bii dafa am lu tax mu di ko indi kooku ñu ne ko kon bisimilah demal nga ànd ak moom ci juróomeel ba ak koo xam ne day sikk sàkk waa imaam li muy def nii moom mooy lan moom ab juróomeel lay def nii wala am ñeenteel lu tax mu di ko def moom xam amul lu ko leer ñu ne ko yow demal nga topp am koo xam ne moom leer na ko ne ko imaam julli na ñeenti rakka te ñeenti rakka yi nam mat na voilà ñeenti rakka yi mat na lii ak dolli dong la tegu ko fenn kooku ñu ne ko toogal
yow moom bul dem topp ko ndax leer na la yow dalaa leer na lii ak dolli la waaw kaa yi noonu la demee ñu baamuwaat ko masalan imaam bi da doon julli tisbaar bi muy julli tisbaar julli ñeenti rakka ba pare jóg di indi juróomeelu rakka di julli ñeenti rakka julli na ñeenti rakkaam ba pare jóg di indi juróomeelu rakka ñu ne ma yow maamoom yow mi topp ci gannaawam kenn nga mën a doon ci ñett ñi mooy ki nga xam ne leer na ko ne ko imaam juróomeel bi dafa am lu tax mu di ko indi kooku ñu ne ko kon demal nga ànd ak moom ak ki nga xam ne moom xamul lu tax imaam di indi ab juróomeel dafay sikk sàkk ñu ne ko yow it gannaaw bu amoo lu leer demal nga topp ak ki nga xam ne leer na ko ne ko imaam moom dafa juum dong di indi juróomeel waaye julli gi moom mat na amul dara lu war a mën a tax muy indi juróomeelu rakka kooku ñu ne ko yow moom bul ko topp toogal waaw toogal nga xaar ko gis nga kon ñett ñaangoo waaw loolu mooy àtte bi fa in jalasa nag neem toog na alawalu ku njëkk ka waxaamati taxaw asaani aji ñaareel ja bataral yàqu na salaatu ak julle xam nga ku njëkk ka mooy ki nga xam ne leer na ko ne ko imaam lii muy def nii dafa am fu mu ko teg dafa am lu tax muy indi ab juróomeel kooku luñ ko waxoon dañ ne ko woon demal nga topp imaam ca juróomeelam boobee kooku bu dee dafa bàyyi loolee ñu ko digaloon dem toog ak julleem yàqu na wala sax ki nga xam ne day sikk sàkk moom xamul lu tax imaam di indi ab juróomeel xam nga moom it dañ ne ko woon demal nga topp ko dañ ne ko woon demal nga topp ko moom it bu toogee toppul imaam ak julleem yàqu na waaw ñaar ñañ ne woon yéen dem leen ngeen topp imaam ca loolee muy def buñ fa bàyyee ndigal loolee daal di toog seen julli yàqu na waaw xam nga dañ ne la woon imaam dafa jóg di indi ab juróomeel te julli gi mat na ba pare muy jóg di indi ab juróomeel waa ji nga xam ne moom leer na ko ne ko imaam juróomeel bii dafa am lu tax mu di ko def dafa am fu mu ko teg kooku dañ ne ko woon jógal nga ànd ak moom kooku bu dee dafa bàyyi jóg googee ñu ko digaloon daal di toog julleem ba yàqu na ak ki nga xam ne moom da doon sikk sàkka ndax juróomeel la ndax du juróomeel lu tax mu di ko def moom daal amul lu ko leer ñu ne ko woon yow it jógal nga ànd ak moom kooka bu fa bàyyee loolu daal di toog moom it ak julleem yàqu na kon ndigal la moom faaw ñu jëfee ko kenn ku ne lañ la wax loolu mooy sab atte dégg nga loolu mooy sab atte boo ko toppee sag julli baax boo ko bàyyee nag sag julli yàqu waaw masalan tey fi mu toll nii ki nga xam ne leer na ko ne ko imaam juróomeel bii kat dafa am fu mu ko teg masalan imaam dafa fàtte woon ab sujjóot te xam nga bu dee ne dafa fàtte woon ab sujjóot rakka boobee mu fàtte ab sujjóot xam nga léegi da koy annulé kon faaw mu indi ab juróomeel mu remplacer rakka boobee man bu ma leeree ne loolu leer na ma ne man xam naa ko xam naa ne imaam lii tax muy indi ab juróomeel xam nga dama ko war a topp waaw ndax xam naa fu mu ko teg xam naa sabab bi man bu dee damaa bàyyi loolee ñu ma digaloon nag daal di toog sama julli yàqu na ak man mi nga xam ne moom dama doon sikk sàkk xaw ma lu tax muy indi ab juróomeel waaye dafa juumul maanaam daal amu ci dara lu leer ma ne dañ ne ma woon demal nga topp bu ma bàyyee loolee ñu ma digaloon ma daal di toog ma ne sama julli yàqu na ki nga xam ne it moom dafa ko leer ne lii kat imaam di def ak dolli la ab juróomeelu rakka la te tegu ko fenn amul benn sabab bu war a tax muy julli juróomi rakka ndax julli gi amul benn yàqu-yàqu bu war a tax muy indi ab juróomeel di ko remplacer déedéet loolu amu ci moom leer na ko ne ko lii ak dolli dong la kooku xam nga dañ koo digaloon ne ko yow moom bul dem di topp imaam toogal kooku it bu dee dafa jóg ànd ak imaam moom it ak julleem yàqu na
dégg nga moom it ak julleem yàqu na kon daal kenn ku ne lañ la digal rek loolu ngay def waaw lañ la digal loolu ngay def mu ne wa ida sallama neem salman na al imaamu imaam xabla kamaali salaatihi njëkk matug julleem ga sabaxana sabal bi ci moom man ka nga xam ne xalfa woo nekk na ci gannaawam fa in saddaqahu neem dëggal na ko kammala kon na mottali salaatahu julleem ga wa sajadate mu sujjóot ba'da salaam gannaaw ab sën ma la nee na imaam bu dee day sikk sàkka ci matug julli gi ndax mat na wala matut gannaaw ba mu sëlmalee waaw maanaam imaam dafa sëlmal njëkk julli gi di mat waaw masalan ñu doon julli tisbaar mu julli ñaari rakka daal di sëlmal xam nga julli gi des na ñaari rakka yow mi nekk ci gannaawam danga koy sàbbaal pour won ko ne ko kat imaam xam naa danga añagul ñaari rakka nga julli maanaam kon danga koy sàbbaal ndax dafa am ñaari rakka daal di sëlmal te ñeent la war a julli kon nee ko subhanallah bu ko defee nag bu imaam ci boppam bu ko leeree ne moom kat ndekete kon dafa wàññi kon na jóg mottali julli gi indi yeneen ñaari rakka te it bu sëlmalee dana sujjóot ba'da salaam ndax dafa yokk dafa dolli mooy sëlmal ba mu defoon ci kaw njuumte te bokk ci julli gi waaw nga jàpp loolu bu baax a baax imaam dafa sëlmal te julli gi matut yow mi nekk ci gannaawam nee ko subhanallah imaam ci jëmmi boppam it bu ko leeree ne yow mi naan ko subhanallah daam foo ko teg ndax dafa wàññi moom imaam kon boobaa na jóg mottali julli ga waaw moom imaam na jóg mottali julli ga te bu paree dana sujjóot ba'da salaam mooy gannaaw sëlmal waaw wa in sàkka neem sik sàkk na fii xabarihi ci af xibaaram sa ala na laaj xadd lay ni ñaari way maandu wa jaasa te dagan na lahuma ñeel leen ñoom ñaar alkalaam wax fii daalika ci loolu nee na nag bu dee ne moom dafa sëlmal te julli ga matut ñu ne ko subhanallah pour won ne ko sa julli gi matut muy sikk sàkkal moom imaam ci boppam di sikk sàkka ndax kii ma wax subhanallah nii kii moom ci jëmmi boppam moo juum wala man maa juum waaw est-ce que moom mii naan ma subhanallah du moo juum man yaakaar naa li ma julli mat na de moom imaam moo wax loolu nee na kon imaam dañ naan ko yow léegi gannaaw ba mbooloo ma nekk ci sa gannaaw xoola ñaar ñu maandu ci mbooloo mi nga laaj leen waaw xoola ñaar ñu maandu ci mbooloo mi nga laaj leen ñaar ñu maandu ñooñee ca mbooloo ma lislaam may na leen ñu wax ne ko imaam day wax dëgg yàlla dangaa wàññi wala imaam day wax dëgg yàlla wàññi woo lañ ko wax nag lay sañ a def waaw lañ ko wax lay sañ a def te foofu it nee na dagan nañu wax xam nga julli gi jeexagut imaam dafa sëlmal te boobu fekk na julli gi jeexagul ba mu sëlmalee am ku ne ko subhanallah muy sikk sàkk ci kii ko wax subhanallah ndax dëgg la wala du dëgg ndax daal julli gi mën na wala matut est-ce que du waa ji moo juum imaam mooy sikk sàkk loolu imaam ci boppam moo amul lu ko leer ci waa ji kon imaam dañ naan ko xoole ñaar ñu maandu ci mbooloo mi nga laaj leen ñaar ñu maandu ñoo ñee lislaam may na leen ñu wax waaw ñu wax te gis nga ne julli gi jeexagut buñ ne ko imaam kat wax dëgg yàlla dangaa xiif waaye ñaari rakka dong nga julleegoon bu ko defee kon mu ne ñokkee jóg indi yeneen ñaari rakka waaw indi yeneen ñaari rakka bu sëlmalee daal di sujjóot ñaari sujjóot ndax dafa yokk Allaxami day wax ne wax joo xam ne dafa bokk ci julli gi di ko defar nee na wax ju mel noonu du yàqu julli waaw
wax joo xam ne day defar julli gi maanaam julli gi fi mu toll nii pour mu baax faaw ñaar ñu maanu ñooñu wax ndax imaam mi ngi nii sëlmal na te léeru ko ba xam julli gi mat na wala matut faaw ñaar ñu maanu ñooñu ne ko mat na wala matagut pour ñu mën a xool nu ñuy def julli gi ndax dañuy jóg mottali wala dañuy tasaaroo kon gis nga ne wax ji dafa ñëw pour defal julli gi wala masalan tey bu doon imaam dafa juum nga ne ko subhanallah muy xamut luy subhanallah xamut loo jublu ci subhanallah sañ nga ne ko imaam mu ne la nga ne ko da ngay yokk te xam nga ne loolu ay wolof yu leer la waaw wala làng ba ngeen dégg ndax loolu yi nga wax noonu dafa bokk ci julli gi day defar julli gi waaw kon Al-Laxami yi moom loolu la wax nee na bépp wax joo xam ne julli gee ko laaj wax jooju moom kenn du ko tere waaw nee na wax ju demee noonu moom daf bokk ci liy defar julli gi ndax mënu caa ñàkk waaw ñu wax pour mu mën a leer waaw wa in tayaqana ne wóolu na alkamaala mat ga amila kon na jëfe ala yaqinihi ci ak wóoloom wa tarakate mu bàyyi alhamdulilah ni ñaar ñu maanu ja illaa yeg sura ndar bi dafa bëri annaasu nit ña xalfoo ci gannaawam kon fa yatru ko dana bàyyi yaqinahu yaqinam mooy ak wóoloom waaye jamute muy dellu ilayhim jëm ca mbooloo ma nee na imaam ci boppam bu dee dafa juum sëlmal te julli gi matut ba tey ci loolu lay wax dégg nga mu daal di sëlmal te julli gi matut ñu ne ko subhanallah imaam ne pourquoi subhanallah man sama julli gi mat na de julli gi mat na xam nga dañ ne ko woon léegi kon na nga laaj ñaar ñu maandu waaye léegi ñaar ñu maandu ñooñee bu dee moom imaam li mu fas moo gën a dëgër moom imaam daf ko leer ne man sama julli gi mat na waaw ñaar ñi daal ñoo maandu wala kii daal moom ñaar ñu maandu ñi ñoo juum wala kii daal moo juum waaye man moom leer na ma ne sama julli gi mat na moom imaam loolu la jàpp te loolu mooy li wóor fi moom kon dañ naan ko baax na jàppal li nga jàpp rek garaawut waaw jàppal ne noonu la rek waaw dégg nga nee na nag lu dul ne mbooloo mu bari ñoo nekk ci gannaaw mbooloo mépp maase ne ko imaam nag neexul ba neexul waaye yow mi yaa juum dangaa sëlmanti sa julli gi matut kon nag nee na kon bu boobaa mennam xel mënta ëpp doole xel yu bari kon boobaa day bàyyi loolee mu jàpp moom imaam def la mbooloo ma wax waaw day bàyyi loolee mu jàpp def la mbooloo ma wax loolu la masabu Malik wax ci àtte boobu waaw kon léegi daal imaam bu dee dafa sëlmal te julli ga matut am ku ne ko subhanallah amu ci benn sikk sàkk moom imaam kon na jóg rek daal di mattali ak julleem bu dee daf ca am lu muy sikk sàkk na laaj ñaar ñu maandu ñoo ñëwee lañ ko wax bu dee dal nam xelam mu jóg mottali bu dee nag moom lam jàpp la gën a wóoru kon na jàpp ne julli gi mat na bu dee ne nag mbooloo mu bari lañ mbooloo mépp àndandoo ne ko imaam kat wax dëgg yàlla sa julli gi manqué na kon bu boobaa mu bàyyi la xelam boppam jàpp def la xelu mbooloo ma wax ndax loola moo gën a jamtalu dëgg te sax même bu la ko kenn waxoon wala ñaar jóg mottali ga moo gën ndax lan boo jógee mottali bu fekkoon ne julli gi matagut kon mat na bu fekkoon ne ba ngay jóg di mottali fekkoon ne julli ga mat kon loolu yi nga ca dolli naafila la te naafila it baax na dégg nga moo tax kon la gën rek mooy nga bàyyi la ci xelam bopp di jàpp nga te topp ñaar ñu maanu ñooñe wala mbooloo ma nee na loolu mooy li gën
xaddis rot na ci boo xam ne nee na al Muwatta indi na ko. kon nee na mën nañoo yem foofu la téere bi yem waaw foofu la téere yi yem. kon foofu la téere bi yem ci téere al imaamul Axdari doon ko jàng doon ci jéem a jaar rek ci làmmiñu wolof sunu kemt lay kàttan. kon boo xoolee ci chaîne bi indi nañ ci tàmbaliment ba ci tarjumaan ja muy lay taayal téere bi ak imam bi ko def ak yi nga xam ne yëpp jàngale na ko ci. topp nañ ko kon ba yegg ci mujjantal bi kon di ñaan rek lépp loo xam ne aw yiw la ci lu sunu borom digle ci xamle ak xamlu sunu borom nangul ñu ko te defal ñu ci it dégg ak topp defal ñu ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax. lépp loo xam ne it ay rëq-rëq la ci ay njuumte la ci ay damm la ci ñu di ko jégalu bu baax a baax a baax di ñaan it sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ko ndax du woon objectif bi def lu baax rek ak baaxal ak xamle te yàlla rek tax moo ñu ci dugal. xam naa nag danañ ko indiwaat ci yeneeni jamono waaye buñ koy indiwaat dañ koy bëgg di indiwaat ci beneen façon bu bokkut ak nii ñu ko doon indee di ko indi di ko booleek ay image yoo xam ne danga ko mën a xool ñaareel ba it di ko def ay wax yu gàtt yoo xam ne bu bëree ba bëri du ëpp 15 minutes waaye xam nga vidéo kii yi ñu ciy def nii dafa xaw a gudd day jël temps bu bëree bëri pour toog déglu ko mën naa xaw a jafe ci ñenn ñi waaye buñ demee bàyyi jëmmi jamono incha allah danañ ko indiwaat ci anam goo xam ne danañ ko gën a gàttal di ko def kii yu gën a gàtt waaye it maanaam di ci cuqat yi ay bërëb rek yu am solo di ko def ay image montage ko ba mu leer nga xam ne boo déggee ñu wax rek boo xoolee yow da nga mën a xam ba pare it ñu di ko tënk muy gàtt incha allah. waaye loola moom xëy na ci jëmmi jamono lay doon incha allah jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla defal tawfeex yàlla nañu yàlla defal taysiir di leen jaajëfal bu baax a baax it ci abonné bi ngeen di def ci chaîne bi ñu ngi koy gis bu baax a baax waaw di ko jéem a partager rek ba ñëpp jot ci mbooloo jullit ñëpp mën cee jariñu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu